man nak dama commencé tit parce que man élage fi ma fi ñew dañ ñima yaangi dem ci ab radio bo xamni elle est indépendante yaangi dem ci ab radio bo xamni dafa free té man vraiment âge man bima ñëw ba tay loolu la fi gis mais dama lire ci internet bi barki demb lo xamni daf ma titel elle a donné fait dañuy commencé interdire ci ay radio bi ak ak difi sanctionner ay nit ak en kay mam gor ay nañ ko fi non non loolu amul loolu ci gattal amul légui nak xam nga d'abord ñun nanuy doxé ni ni délibéré en interne ni lay dogalé suñu kër gi ñun kenn da yoni kenn da ci anéwul ban koy wax ci mbéd mi kon duma ci sori lool ndax par respect aux collègues qui sont là par respect aux responsables donc ni lay doxalé en interne duma ci wax ci micro yoonu kenn ni wu ci mais ci léral lool amul réro la xeyna ci ñël ben mais xam nga réro bu amé buñ ko waxtané fiñ ko warta waxtané rek moy jur li moy jur yépp ciow lék wax yék waja jajj gi gis nga ñun duñu ay sékku ay nit lañu duñu ay sékku ay nit lañu am xel donc ba paré am téggine dama bëgg mbir bu xewé aba gis nga bo téyul ben nok baxul nit bo lo nit téel rek bul né damna da ngay dem nga wax ci ak ñu ci wara waxal ak dal ak ci wara waxé très important etc etc donc lolé ngay wax ak ki ngay wax nga xamni mënuma ci sori xam nga mam gooru mënuma taxaw ci micro bi ko wax dar ndax mom sama soppé la mom mom sama soppé la may soppé te fi la bokku sax nak wax na ni kër gi njabotam la wa kër gu nek sa njabot yow di nga dem di wax lo xamanteni ci internet gi nit ñi dañ ci continuer wala ay view la wala lañuy bëgg wala loolu du won ci rebb mom mom suñu xarit bi ñu am sañ sañ wax ko parce que sa yiñ dajé lu baax lañuy waxante soppante respectante donc du man may ñew ci micro bi bu doon sax jambour par justice duma wax ci ku téwul parce que day déséquilibré waxuma la ko xamni ni ma la ko waxé suñu xarit la bok ci kër gi waye ni muy doxalé kër go xamni ya ñëk né yaaw ci kër ga nga bok kon nak ya wara doxalé nu ki bok ci kër gi doxalé amna solo man buma bokké futur média né kër gi sama njabota Youssou Ndour ci njabotam la bok damay bolé lima metté ak lima neex togalé ko diko waxtané ci biir kër gi duma ko waxtané ci mbéd mi waxtanu mbéd nak man musuma ci tontu aba gis nga man ouma khalis rafetuma mais ñakuma fayda te wowuma kenn ci ñak fayda ay waxi ñak fayda mom kuma ci xaar do ma ci mësa deg je ne développe pas deug la ces trucs là amna solo voilà dama bëgg mu leer rek parce que man ku koy la éviter donc dama bëgg rek pour mi leer mais as sorose baxna mais dal jappal ni kenn du la fi téré lu may nga waccok règle kër gi parce que règlement xam nga li tax mu bax aba gis nga mbir mi du mbiru yow ak directeur nangam gis nga nit lo nek parce que fi ku la ni fi ngay retraité yow yalla mo mo wërsegu nit mom ëlëgu nit da la bolé ak Youssou Ndour ab dir bolé won la ak Modou Ndiaye demb war na la bolé ak Ablaye Diop ëlëk mais gis nga ci ce comportement ce tenue bobu mo lay may fo dem nek fa mën fa né mën fa am sa teranga lolu nit ku né bo yaro sa bop nga koy défal défaloko Youssou Ndour défaloko prochain promoteur ba ngay ligéyli ëlëk mais sa bop parce que tu n'es pas appelé à mourir ici comme si aussi bu yalla ne won fi ngay retraité nak aba fi ngay retraité fi nek bobu xeyna sa bob bi sax karaw mani sa rose bi baxna la wax wa nang ma ci wax nit dal rose bonbon la sa bop nga ko defal bayal affaire ay yere day liñ wax mo upp solo ay yere na xam nga yere ak tiol la mais jiko mom modul tagu ak yow mok borom wa rose ki bi mën na sol suba blanc mais jiko bi lu tagu ak yow fa lay liggey ak yow ni dama bëgg ñu défar suñu jiko yi ñu wax lu baax aba gis nga man verbe bi ma gëna intéressé ci kalamay wala verbe moy défar lu dul défar sama yoon ne wu ca fekke mo fu ñu yaq waxuma wax yaq jaxasewuma xulowuma rew mi sédel nañ la ko non sama jiko man xol xaaruma sax nga bal ma kuma ko sédel man dama amul jotugu yak motax waxi yak yu ñak fayda ak wéranté do ma ci gis internet o bëgg buzz diw and ak yow andut ak yow bëgg na la bañ na la yoy amul solo li am solo moy nga bëgg sa bop bëgg sa nawlé amna solo